ñu ni woon ragal du jéggi raay tribune yéen kaay daal di may xamal ne leen daal xam ko nguurug Sénégal moom Ousmane Sonko ngi leen di défier yéen kaay des médias bi ne ma daal dinay xam le ni doyen des juges biñ ko jox bëgg ko du ko àttee attaqué na justice bu réewum Sénégal waaye tam moom Ousmane Sonko xam le na ni xaatimul lenn yoonuk Sénégal fi mu ne dañoo ànd ak nguur gi nag bokk ci dima kompaloo Ousmane Sonko ne moo taxit nanguwuma seenuk atte nanguwuma seenuk justice teg ci nag daal di ne mën naa woyaase saa bu ma neexee affaire étrangère ne ko déet gars yu Aïssata Tall Sall génn communiqué xam le ni assemblée nationale moo sàkk woon ci ñoom ñu jébbal Ousmane Sonko passeport diplomatique ngir yeesal waaye passeport diplomatique boobee mënta tax Ousmane Sonko génn réewum Sénégal na leer en tout cas Ousmane Sonko ma ngay xamal ay mbokk Adji Sarr dina ko sàkkal pexe ci Vox Populi Françoise Hélène Gaye xam le ni Ousmane Sonko yow ci boppam boo moytul yaay faat Adji Raby Sarr ndax nag ci internet bi gaa yu mën wax mën yóbbu nit ardo ab armée bu am ay tueurs silencieux le mandat yéen kaay ne ma nguur gi de Ousmane Sonko mayu leen dara amul lum leen yekkul nag ci complot bi nga xam ne def nañ ko ngir bëgg nag effacer ab opposant bëgg nag gindi fi koo xam ne yàllaa ko fi teg Ousmane Sonko xamal leen ne yéen a yor nguur gi de waaye xolu xale yi maa ci ne booba ci ziara général bu Tiwaawoon bi day waa Yewwi Askan Wi dañoo daal dina kalaame Macky Sall jaasi gi nga xam ne jël na ko teg ko ci ndoddug Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall l'évidence yéen kaay ne mbaa dina ko teg ci ndoddug Bougane Gueye Dany it 24 heures yéen kaay ne en tout cas ma ngay wax moom Bougane njiital gëm sa bopp ma ngay tuumaal Macky Sall ci suuf soo xam ni nee na Macky nam koy dërëxee sax dafa doy waar suuf si si aéroport bu njëkkoon wa Bougane ne gaa yaa ngi cay kaas ñoo yey nag ndax gaa yi nañuy def suuf jaaduwul te nag tey Sénégal bu méttee dafa fekk ni ña ko jiita ñoo jiital seeni poste waa Grand Place jox kàddu Bougane Gueye Dany mu sàkku ñu woote ay états généraux des priorités njiital gëm sa bopp nay priorité bokk na ci sénégalais bi mën a def loo xam ne mënu ko woon at ca ginnaaw priorité bi Bougane Gueye ne nekkatul sagu Bougane ne sàkkuwuma Sénégal am téeméeri milliards la ma sàkku moom mooy Sénégal am juróomi téeméeri junni ñoo xam ne ay millionnaire lan ku ci nekk mën a yëkkati keneen Bougane ne fast track ak yeneen a ci yem mbir mi du question de vitesse xam fa nga jëm la ñu bëgg ñoom nguur gi ñu bañ kook ñu bëgg ko seeni intérêt bopp la Sud Quotidien ne ma juróom-ñaar fukk ak juróomi hectare ci forêt classée ba la ñu affecté ci Sébikotane libération yéeni kaay xamal ma ne ca Géejawaay ci littoral ba Habib Niang morcelé na fa benn hectare ak xaaj ci parcelle yoo xam ne da ko fas yéene jaay boobu Géejawaay ngi yëngu di yëngal ci politique ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne professeur Bamba Kane bàyyi na leen surtout ne ma mbaadu grand parti daf cee bëgg a tàbbi en tout cas ñoom seen bureau sàkku nañu nag Malick Gakou mu wax leen dëgg-dëgg ñaata ci député la ñuy am ci liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay waajal yooyu leen législative L'Observateur ne ma moo taxit xeex gu métti la ñu nemmeeku ci président Macky Sall yoon yi nga xam ne jaar na fa yëpp ca Kébémer moom xeex nañu génnee ay grenade lacrymogène ca Touba am nit yoo xam ne jàpp nañ leen ca xeex boobee critique yéene kaay ne ma coowal investiture day moo jàpp Benno Bokk Yaakaar fi mu ne ca Touba Mbacké dañoo xeexoo ba mar day taali moo tax ministre Samba si nag mën ta jébbale kaddu président Macky Sall l'info yéene kaay ne ma diwaanu Kaolack Macky Sall nag daal di dal ci kaw responsable yi xamal leen ni ñàkkub yar dal na leen ñàkkub organisation waaye itam tayel nanguwu leen génn ci mbedd mi xeex direct news ne ma ca diwaanu Louga day ndaje ba mujjuta am ndax Moustapha Diop ak fukk ak juróom-ñaari maire yu département yi dañoo boycotté le quotidien ne en tout cas Mbaye Ndiaye moom ma ngay xupp nee na nag ay liste parallèle duñu ko nangu ci élection législative yi booba jàngalekat yee nguur gi day ña nga des di waxtaan ba tey te ba nii source aane ma déggoo amul seen diggante Le Soleil yéene kaay ne ma ndongo yi ñu ngi ciy loru de waaye jàngalekat yi day ña ngi cay loru ndax nag bari na ci ñoom jàngalekat yi ñoo xam ne niveau ci boppam dañu koo amul booba wér gu yaram it ña ngay takk jóg fas yéene soobu ci grève Mballo Dia Thiam ci Vox Populi xam le ni ñiy liggéey ci wér gu yaram ci boppam la nguuru Sénégal wegul l'enquête yéene kaay ne la ñu war a weg day mooy Afrique waaye tam weg seenu dund fi mu ne day ak fi réew mi toll ak guerre ba ci Ukraine Afrique soo moytul xiif dina fi am président Macron moo ko wax l'enquête yéene kaay yeggee ñu ko koor gi day mi ngi ñëw waaye boo moytul sénégalais yi daañu am jafe-jafey dund ndax nag lépp yokku l'évidence yéene kaay ne ma boobu day assis association commerçant ak industriel yi amal nañ seen forum bu njëkk daal di dikkaat ci jafe-jafe yi nga xam ni njaay ak jënd dund na ko ci réewum Sénégal ci teewaayu ministre Assome Diatta xamle na nag la ñu bëgg fi mu toll ni moo di njaay ak jënd dox ci réewum Sénégal ñu taxawal ay xëy waaye tam mën a jotaleel ñëpp ak njaay ak jënd mu ñoŋ assise ne stade de commerce yi faaw ñu dikkaat ministre bi dalal ca seen xel Khadim Sylla mi président ba xam le ni daañu dugal seen loxo bu baax a baax ci méngale jamono marché yi ba njaay ak jënd nekk yëfu ñëpp le mandat ni ma fay fond bi jàppale sénégalais yi nekk bitim réew taxawal na nag forum bi nga xam ne jàppale soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi moo ko tax a jóg yéeni kaay bi ne ma fees bi nga xam ne madame Mbacke moo ko jiite ci 2017 rek amal nañ financement record bu ñetti milliards gannaaw seen ndaje keroog ñoom soxna diaspora bi ak madame Nata Samb Mbacke daal dina ñuy waxtaan ci nees def ba suqali jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi waaye itam jox leen seen gëdd taxawu leen gannaaw kuréel yi nga xam ni président Macky Sall teg na ko ngir mu taxawu leen waaye itam yëkkati ak wane liggéey soxna yi nekk ci diaspora bi boobaak léegi
léegi di daw Casamance jarul daw Sud Quotidien ne ma toog leen loo leen dégg rek xam leen ni armée bala de fi mu toll nii ñoo bëgg songu Salif Sadio yéenekaay bi ne ma base bu MFDC ba nekk ci Nord Sindia suñu jàmbaar yi teg nañ ci loxo ñaan yàlla teg loxo suñu naataango bii di Ndata Diop day moo fi des Tribune yéenekaay ne Ndata Diop day làqu na journaliste bu xarañoon bu intègre amoon lu muy bëgg ak lu muy bañ moo génn àdduna niki démb Libération yéenekaay ne ma loo wax bul fàtte sàccub xale yi nga xam ne mi ngi ci réew mi bébé Lansana day daal dinay réer ci Kédougou ci nelawam lañu ko jëlee boobaak léegi kenn gisul xale bi bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm mbokk yi jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fi la ñu ko àndaat képpe su dee jàppandi na Yacine dañuy wàcc si tali bi. aywa ñu ànd ak Papa Aliou Cissé léegi.